président Diomaye ding koy geureup ba muy sédélé di ñew kaawla bo le na ci kër khalifa ñass dana khalifa ñass la sét ci khalifa ñass nak ki moy yor direction bi légui kër khalifa ñass bëkk nañ contane nañ ci mom man amna yaakar ci mom nak lu ne nit man na mako waxal ne yankuma waye état mako gëna xam ñepp ndax lo 40 ans digé na ko tay gim tay man nit ko sama yaay da na wax ne nit bu tayé dama koy ragal ndax bala jël décision dana ko xalaat nit bu dalé dama koy ragal way feugar préparer xex ci mbedd mi préparer xex ci rue préparer xex ci nangam mi non homme d'état day xam lu ne ne pat alhaji amadou ñiss yarnu ko yalla yeeram te geureum ko yobbu na ko ci abdou diouf mu ne ko sama gamo gi fekkou la fi journal bi bind na ko am nga xol ko nangam mu rebalé ma arabi ni rek wuté na nga yow fekkone luma fi fekkou rek duma ko xam allahu akbar mu ne ko serign la ndax président bala fe ñew ñu na kan mo lay téer ñu na cheikh bo fa ne mu moy kan ñu laaj ko serign de renseignement yi fek laaj ko arabi fekke arabi tapala kam la ñu wax ko nga nan ko legui la fi jogé ci assemblée ci la jogé fanan fek mo la gëna xam ci bop parce que jër wax dara lo wax bu fi ñëwé bu fi démé danañ ko wax ne ko nangam ak nan waye ñun dal am nañ ci mom yaakar ndax tay ndax dal ñun nak dekuñ kaawlax ñun senegal lañ dekk waaw na défar senegal pa na défar kaawlax pa na défar kaawlax de dédé kaawlax rek woté luñ ko mëno ñaani ba kaawlax woté ko mom kenn mu jëriñ ko na senegal ko élire mu am lo xamé ne kenn musu ko fé am président yi fi jaar yépp am xaaliss am nangam ñu influencé ma ci gëna xam dara nit ñew na ci man né ma dañ la jox li juma ji bu sonk ñëwé nga ki ko ma len sonk ma ak mom ñoo yëm ci juma ji kenn mamuko yalla ko mom ci lama bañoon demb kuñ ko waxoon nga am ko motax awma auto bu bes bu rafet waye dama jaay dama nanguuta am suba ngor ba diko jaay bokk yi xalé yi bokk yi maire yi bokk yi paa yi ndaw yi nañu waxal xalé yi président mënu ci dara xalé yi liñ def 200 personnes dé ndax damay outi dama bëgg tekki dama bëgg nangam mbir mi du nonu dé yow ndaw ci la wax bo wété ak sa jëkkeur diko xass diko wong waaw yow day xamoo bop xamoo xayda diw day mom yob na gorem gi gis nga garal gi waaw defal nako sengam defal nako nangam nday ci la bok ci la bok wa yow la ngay wiyet ak mom diko ki ci bu beusete nga jënd ni ñu tuddé ñëkke gerleel yalla faalu ñëkke ne damay préparer ëlëk xex mané te bo wiyet ak sa borom kër diko xassako saxa diko oxu ñëkke yi di la tag ci bisi mom bu tedde yow di joy di yakam di sax ay jeex yalla xamna ko di ngeen di neub yeb yalla xamna xam nga yalla du joom ëlëk ñu ne xawma bay xawma lan du saxi dele mu dimbal ci oras yi du saxi bejeen xawma dere waxuma bay fatina ko baye dama def manam guuy du ami dekk manam yalla dafa xamé ki def ngir yalla ak ki def ngir yalla motax mo ne he yow wala tahsabanna alladhina qutilu lu tax waxul matu sirrun balad wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya inda rabbihim yurzaqun ci nak boko xamul farihina waxul matu parce que arab dafa gën riche français égorger rek bo rayon xar égorger rek buy gellem boko defé ogger égorger kenn duko lek mo tax inna atayna kal kawsar
فسألني لربك وانحر وانحر لوخ بنون غصبة في جيلم بن كن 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 بن كريك جيلم بن كريك جيلم بن كريك محرم جيلم موخ motax bu doon france na nga tara dir ko wosla lo tax alquran mën ta doon lumay alquran keri motax yeen ñi jang livre tradition yi ñu nan diiw la yak jang jangulen de jang livre tradition ak mana wax ba jang baraka xam al asrar al balaghi al madfun fi kitabillah du ngon doon ben xam nga limay wax yaang keuti touba bi leg leg ñu wonaki ba won na la ma la dakk jall serigne mansour mu serigne babakar si radiyallahu anhu mo am fulla sun ministre fuñ dem di waar nan serigne bi ñaan la ah serigne bi day wax nga ko xam na tay nangam a bëgg feñu rek mu ne ko hé ñun juroom ñaari at ci lañ dal basin bo ba paré yow jaar nga fi jang touba ñun bu suñu jang touba bay laay ngay tari da nga wax le president bi wax rek ben way ñu fi nak di taré laye nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ñoy ñep amul ci teunk lool kon gamu gango muy gamu rasulullah ku ne yaangé def ndax rasulullah am ngermane qul in kuntum tuhibbuna allah muna waxul fasallu وقل فاتقوني وعلي شطف فاتبعوني روح من رزلتا بنا يحببكم الله خمنا يونت من تبخل بغين ببغي يالا بغلين اسك خمنا لي وخ يونت من تبخ بغين ما بغي يالا بغلين بغين ما توبي يالا يالا توبلين يالا نه بغين بغي ما بغلين بغلين كي موي قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني ni yoyo parace yalla la taxawal mais yonentou musu ko wax yalla man ataa du ngeen ma dimbali ya muhammad yori ma ko alquran te man sama bobu def man ataa rasula man ataa allah man ataa rasul faqat waqul faqat nama deli faqat ataa allah manam yalla bonna yonent bi garat bu nek nako li gay wax may yow yaay man mais yonent bi musu ko feñal mané la te garat bu ne waye ki la te garat bi yow bul wax ne man may mom moy man dede bayil bam waxal ko bopam ci teunk lol ko ci teunk lol xalé yi di genn rew mi ndax seeni nay ndax len seeni bay ñaan mënu ci dara jamono ji nit ñi gëmatu ñal gëmatu dara xaaliss lañ gëm même serigne bo am xaaliss talibi bo am xaaliss ñu wacce auto bu rafet té portable guer ñay tuddé bëkk nek heureusement man awuma ci bu ñëwé ñu war la serigne bi ak lum fièvre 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 bu ko yalla taxé jog mu jël assi ganar moy de 1000 francs ak gerté go xamé né moy de 1000 francs duñ ko won serigne man manako buy nguur itam ma xam ko bu ja baxa baxa bax dañuy jaay audience yi president recevoir ma jox la auto ma ki ba ma dem la nangam bu ñewé dana ko recommander ak yow ne ko nana japp nga jox ma nangam boko defé da ko xam lolu motax manam lolou motax def yalla def ngir yalla est ce amna man damay wax est ce amna ngir yalla rek amul deer yalla ak diw deer yalla bo yalla ak diw mune bëgguma kon man bo xolé xol yi khalifa ñu taxaw ragal yalla nan yow yalla wal tasturul ayba minni anta malikuna la ilaha illa kazaaka ghufranu kulli dhanbi wa zaladi man damay tit yo yalla yalla nga mu sutural shit yalla nga mur sumay ay yalla nitu yalla non la wara mel dem ba ci yag mu joy cheikhul hajma ina ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi mawla la
بني توبة أي أتوب توبة فحسب المعلوم قبل المنون أي قبل الموت. وإذا المنية في شعراء أنجبت أظفارها ألفيت كل تميمة لا تنفع وقيل ديال تيام خليفة نيوس بن واي سي غاي خم دا فام نيمورو 2 سي ني اوتي گم يالا تگو تي دان سنة مام سنة داغ نق باي خليفة بند نا سي تقوى بند نا سي توحيد منكو موي جيمي توحيد بامي نيان يالا داف ن وغير الله لم ازلي داف ن كودونو يالا من خليفة نيوس دوما نيان دوما تالو لوخو waji dafa tit diko indi abiyat sama bayyi mu tit manako français ngoko jang motax ki jang français muy gëna bëri wax muy gëna nangam way yalla ko lié mune wan xar do su fekke ne gëlem la wan xar la wax way bu doon xar do wax wan xar wusba lay wax bokk bi leer bi da fay changer sa pek kon ñi xamné ñoy oté di jema yak diiné bi nan sëriñ ci xam dañ ko wara sétat la ilaha illallah sëriñ ci lañ ko wara sétat yalla mo leen may xam nga yalla def na sama mas gi iqra iqra moy jangal amu garantie de waxul iqra ta'lam de ñi nak def na leen wattaqullah wa yu'allimukumullah ragalen yalla yalla joxlen dafa and nga wa taqu yu'allimukum allah temuna iqra sans garantie ok nagn delu ci yalla nagn bayyi sun dom yi ñi jël di len bekkal ci khalis nay ju ci domam yone jurne nam def ba am jurne ba dang ko xam dafa jaay dor dafa jaay yamba dafa nek goor jigen jël morom gooram jox ko bopam ñu jox ko mu yone ci yaay yaayam ko taxal na ndewa day mama jaxale nam ko def dang ko xam bokk yi legi day motax yalla ci tawatul xam nga bu yalla deme banan wa min sharri hasidin ñu na ha mune idha hasad hasada wa min sharri hasid yalla na yoonu moytul ma kenyan ila hasad ak moma ba muy def kenyan ga tela lay sosam tela dem ci réseaux sociaux yi tela dem ci li yeb au nom de la démocratie yeb nak tuba bi bok moko def au nom de la démocratie démocratie baxut waxon nako fi de démocratie baxut alquran neena bu ki ñewé sétal xam num ko waxé waye la démocratie lolu neex nga wax wax ko sa ndey wax ko sa bay lolu rafetul lolu bax gamu gagu ñew yalla ñu ci yalla téré ñu ñep dimbali ñu ñu am ci ngeermane yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamé ne bu gëreme yalla gëreem assalamu alaykum.